الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد البشر نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk jullit ñu ngi sant sunu borom subhanahu wa taala ñu ngi koy ñaan mu sotti ay waamee xéewal ci sunu sang Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam mbokk jullit yi ñu ngi dénkaat sunu bopp di leen dénk ragal yàlla ci def ndigal waaye bàyyi tere mbokk jullit yi ginnaaw loolu ñu xam ni bokk na ci mbaaxu sunu borom subhanahu wa taala lépp luy lore mu xamal nu aw yoonam ba noppi moytuloonu ko lépp lu di aw yiw mu xamal nu aw yoonam ba noppi ñaax ñu ca bokk na yi yàlla subhanahu wa taala leeral ba mu leer nañ muy mooy yàlla ak bàkkaar waaye it mu moytandikuloo ko ay jaamam yamu ca moom borom bi subhanahu wa taala daf noo wax loolu munu tere saa yi suñ ko defee lum ñuy jural ndax ki nga xam ne mooy sunu bàyyi ñun ñëpp di aadam bi ko yàlla dugalee biir aljanna digal ko fa te mooy lekkal waaye tere ko fa ñu ko bul lekk lam ko digal bari lool lam ko tere néew lool ndax genn garab dong la ko tere waaye genn garab googu mu ko tere seytaane mën na ko tarxisloo na ko ba mu ñam ca yàlla wan ñu foofa mooy ndigal lim ko jural te mooy wàccal ci suuf kërug fitna kërug coono génn àjjana loolu rek war nañoo jox bind ci ni yonente yàlla aadam yàlla bind ko ci loxoom teral ko teraanga jum teralul kenn ginnaaw moo mën a mooy yàlla genn mooy mu génn ko àjjana war na noo xam ne bu nu jaaree fa mu jaaroon yàlla dana jaar ak ñun fi mu jaar ak moom mbokk jullit yi amul benn bàkkaar bu musa am ba yàlla bindee famille ba léegi lu dul ni cosaan la sabab ba mooy bàkkaar ak mooy yàlla comme ni ko Ibnul Qayyim waxe Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi ku yàlla may la ci buntu bi ci wàllu tëbbul qulub am na téere bu am solo bu mu bindi tudde ko addaa wa dawaa jàngoro ak la koy saafara mu nga fay laaj ay laaj yoo xam ni laaji saxal la te mooy adduna ji ñu nekk ak àllaaxira ja ñu jëm jafe-jafe bu fa am rek jàngoro ja mooy bàkkaar ak mooy yàlla mu tàmbalee ci sunu baay ak sunu ndey aadam ak xawa muy laaj bu leen génn àjjana kërug xéewal kërug jàmm kërug taar ak belli indi leen ci kërug coono ak njàqare ak musiba lu dul bàkkaar te mooy bàkkaaru lekk ca garab ga leen yàlla subhanahu wa taala tere woon rek mu dellu laaj ni iblis lan moo ko génne ca pays yu kawe ya malakutu samawaati wal ard ca àndandoo yi mu doon ànd ak malaaka ya nekk ca daraja yu kawe ya lan moo ko yóbbu ci ak laanu ak rëbbu ak soreel yërmande suñu borom subhanahu wa taala lan moo ko yóbbu ci yàlla masxu ko saayiran wa baatinan biiram ak biteem soppi melokaanam jële ko ci rafet jële ko ci yóbbu ko ci melokaan bu gën a ñaaw waaye soppi biiram bu gën a yées sax maanaam biteem lan moo ko jële ci jige yàlla gi mu jige woon yàlla yóbbu ko ci sori lan moo ko jële ci yërmande yàlla yóbbu ko ci merum suñu borom ba yawmal qiyaama lan moo ko jële ci taarab bi mu amoon yóbbu ko ci ñaaw jikkoo ak ñaaw bind lan moo ko jële ci àjjana te mooy xéewali yàlla yem nekkoon yóbbu ko ci sawara soo xam ne fa lay sax te du fa génn ana lan moo ko jële ci ngëm yàlla yóbbu ko ci weddi ana lan moo ko jële ci xaritoo woon ak yàlla subhanahu wa taala yóbbu ko ci mu gën a noonoo mu gën a doon noon ci noonu yàlla yi lan moo ko jële ci yàlla garaat yi mu ko ràngaloon te muy garaat yi ngëm yàlla solol ko garaat yi gën a suufe te muy weddi yàlla ak kàccoor ak mooy
lan moo jële iblis ci mu woyof lool ci kanamu suñu borom subhanahu wa taala ginnaaw ba nga xamante ni amoon na daraja bu kawe du lenn lu dul bàkkaar defal mu lànk te it benn rek lañ ca yàlla nettali kat te mooy usjud li aadam faqat sujjóotale li aadama mu ni déedéet maa ko gën maa ko nangam yàlla daal di koy wàcce wu mu ko wàccee nii loolu it ab bind la bu ñuy jox ni képp ko wàcci mënoo kawee ba gën a kawe fii xamante ni foofa la iblis nekkoon te gis nga fi ko yàlla indi bi mu moyee ndigal mu delluwaat di laaj lan la waa suuf def ba yàlla xëy ubbi bëti asamaan yi ubbi bëti suuf yi ba ndoxus asamaan ak ndoxu suuf daje faltaqa almaau ala amrin qad qudir comme ni ko yàlla waxe wa fajjarna al arda uyunan faltaqa almaau ala amrin qad qudir lam jiite sax mooy wa fataxna abwaaba alsamai bi maa in munhamir wa fajjarna al arda uyunan faltaqa almaau ala amrin qad qudir wa xamalnaahu ala zaati alwaaxin wa dusurin tajri bi ayunina lan moo tax waa suuf xëy yàlla ubbi asamaan ak suuf ba ndox yi daje ba àdduna fengat ba montagne lu mu kawe ndox moom a keroog mëdd na ko ndax xam ngeen yonente yàlla Nuux ba muy wax doom ja naan ko kaay yëg ci gaal gi mu naan ko sa aawi ila jabalin yaasimuni min al maa lam ko wax mooy laa aasima al yawma min amrillahi illa man rahim wa xaala baynahuma al mawju fa kaana min al mugraqin lan la waa àdduna def ba sunu borom subhanahu wa taala teg leen nattu bu toll noonu mooy bàkkaaru bañal ab yonent boo xam ne wet gu nekk jaar na leen fa te mooy yonent yàlla Nuux alayhi salaatu wa salaam ndax xamaguñ ab yonent bu woo aw nitam lu toll noonu wa labisa fihim alfa sanatin illa 50 aaman fa axadahum tuufaanu wa hum zaalimuun yàlla nee na nekk na fa junni at yoo xam ne mu ngi leen di woo ba mu des juróom fukki at ñu lànk ba yàlla teg leen loolu kon bàkkaara leen ko teg mbokk jullit yi Ibnul Qayyim a ngi delluwaat di laaj ni lan la waa suuf def ba yàlla xëy xiir ngelaw ci seen kaw te mooy xawmu Aad ngelaw loo xam ni ngelaw luy ritti la nee na ba mu ñëwee ca ñoom daf leen a faat boo xam ni koo ci gis fa mu xëy sóonu fala sóonu rek nee na soo leen gisee dañuy mel ni ay ëkki tàndarma nee na ngelaw loolu amut lu mu romb lu dul maanaam alak na ko te it ñoom bañ gisee ngelaw la kat la ñu jàppoon rek mooy ngelawul jàmm la ngelawul taw waaye ndekete booba ngelawul musiba sunu borom subhanahu wa taala moom la leen yebal te lii lu ci nekk sunu borom subhanahu wa taala mu ngi ma denc fa mu ko dencoon ngelaw laa ngi fi ndox maa ngi fi xaacu yi malaaka yi yëpp ngi fi yàlla teg ko fa ndax ña ko doon defal nga fa waa suuf nag bu ñu delluwaatee fa ñooñu nekkoon rek la yàlla yeble woon dana ko yeblewaat mu ñëw te kenn du ci man dara mbokki jullit yi mu dellu di laaj ni xawmu Samuud lan la ñu joteeg borom bi subhanahu wa taala ba mu xëy yónni ci ñoom ak xaacu goo xamante ni ba mu xaacoo ca waa dëkk ba ku nekk fa nga toog xol yi buum yi téye woon xol yi nee na buum yëpp a dagg ku nekk faatu fa nga toog lu leen ko yóbbee lu dul benn bàkkaar wala yenn ci ay bàkkaar te mooy wuuteeg ndigalul seen borom subhanahu wa taala ci mbirum Saalix ak naagam googu mu delluwaat ni xawmu Luut lan lañ def seen borom subhanahu wa taala ba mu xëy yónni ci ñoom ay malaaka ñu ñëw jeqi dëkk ba yëkki ko ba mu àgg ci kaw asamaan ñu been ko mooy ñu dëpp ko fa féete woon kaw féete suuf yàlla toftal ci ñoom ay xeer yoo xamante ne yu ñu markale yu jóge biir sawara mu jox leen dugal moo xam ne musu koo def ci wenn xeet lu leen dal ak lu dox seen diggante seen borom leen dox seen diggante seen borom mooy ñaateefu bon wow ñu doon def te mooy ak ngóor jigéen goo xamante ni ca la nekk di ko fesal bal sax ñoo ko njëkk a def maa sabaqahum biha min ahadin min al alamin la yàlla wax nee na ngóor jigéen yéen a ko njëkk a def ngóor jigéen googee nag bañ ko defee yàlla yónni ci ñoom ab yonant muy Sadduum mu yonantu yàlla Luut ngir mu jajji leen ci jëf ju ñaaw jooji ñu lànk yàlla lim def mooy dafa daal di yëkkati dëkk ba ginaar ya bu ñuy sab nee nañ buñ dee sab waa asamaan di ko dégg yàlla benn dëkk ba ngóor jigéen googi nga xam ne yàlla noonu la defante woon ak waa Luut
moom la ñu bëgg a ruxal ci réew mi du ci réew mi sax waaye ci réew yépp dañoo bëgg mu valable góor jigéen valable ci adduna bi am ay droit damaa xamul nag droit yi lan la ndax droit yi def ko la wala droit yi fexe ba nit ñi def ko la ndax ku dugg sa biirum nekk def sa ngóor jigéen yaakaar naa ne kenn du la fa fekk waaye nag yaakaar naa ñoom droit yi ñuy laaj ëpp na loolu laajatuñ ñu bàyyi leen ñu def ko waaye ñu fexe ba ñëpp di ko def la mbokk julli di loolu day bu ñu seetaanee ba mu am bu mbëggalum suñu borom subhaanahu wa taala di dikk du bàyyi ña ko doon def ak ña seetaanoon ndax yàlla buy dóor noonu lay dóore buy duma balaa dóor ña def ña seetaanoon te mën a wax lay njëkk duma ba noppi kon lépp loo xam ne nit ki mën na ko moo xam jëf la wala wax la ci lu bon lii nga xam ne moom lañ bëgg a ruxruxal ci réew yii ñun nag moom daanaka ay al toppe dong lañ réew yi noo doole yi dañ leen di forcer def loo leen bu dee bàyyi nañ ko ba mu jàll day bay boo ku nekk toog te xaar mbugalum yàlla te dana dikk nag faaw bu dikk ndax yàlla nee na wa ma hiya min az-zalimina bi ba'id yar baa ngi soriwut te ko def la ñooña defoon ma def la na ma defoon ñooña kenn du ca mën dara mbokk jullit yi yàlla boroom xam-xam boobu mu ngi laaj qawmu Shuayb lan lañ seqoon ak yàlla ba yàlla xëy wàcce leen aw niir woo xam ne bañ ko gisee dañoo bég lool jàpp ni niiru taw la falamma ra'aw aaridan mumtari falamma ra'awhu mustaqbila awdiyatihim qaalu hadha aaridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bih rihum fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum wala la tara illa masakinuhum ñaari xiraa yi wér na lan moo tax yàlla subhanahu wa taala xëy yónni aw niir woo xam ne boo ko gisee niiru taw nga koy teg ndeke fekk mbugal la ci yàlla dëxëñ muy sawara woo xam ne yàlla da koo xëy sotti ko ci seen kaw bañ sedd guy lu ko indi mooy ñaawteef yi ñu doon def bokk na ci mooy buñ dee natt lu jëm ci seen bopp ñu matal suñuy natt lu jëm ci feneen ñu wàññi njaay ak njënd ak dog li nga xam ne moom moo di yoon yi addu kalpe ñaari bàkkaar yooyu ñooy yi gën a siiw yu yàlla tudd ci seen mbir yooyu ñu ngi koy dund noonu dem na ba léegi suñu la waxee ni la lii ab kilo la lay bett mooy nga dem natt ko mu doon kilo loolu rek moo lay bett waaye soo ko nattee muy liibar ak genn waa liibar sax doo dem sax ci borom ka la ko wax ndax da ngay xam jàpp ni loolu normal la ab saako bu ñu la ko jaay ne la 50 kilos la lay bett mooy nga dem natt ko mu nekk 50 kilos waaye soo ko nattee mu nekk 48 kilos pour yow loolu normal la parce que àdduna léegi foofu la toll loolu yàlla alag na ci aw xeet waaye li nga xam ne moo di addu kalpe ay ponkal yoo xam ne nanguwuñoo faste xànc ak moroomam te bëgg a tedd jël seen doole waroon koo def ci ab liggéey dem sëf ko ci seen i mbokk yoo xam ne ñooy liggéey di bis bu ne nga dégg ay bakkan yu ñu faat te la ca gën a doy waar mooy ñooñee di faat ay nit dañuy faat nit ñu génne leen ñu jàpp leen tëj kaso balaa am ñaari at ñu gracier leen génne leen ñu faataat nit ñu dugalaat leen kaso ñu gracier leen génne leen comme ni mu xewee ci ndaw soosu nga xamante ni moom la ñu faatoon di ab congolais la xawma te ko rey génne nañ ko mu ngi ci biir di taxawaal léegi nag loolu mooy indi ñii rey nit ñi dootuñu ragal parce que réew mi moom fekk yaa ngi am loxo ba la mën a àggal ca fa doole ja nekk maanaam loolu loola neex defal su ko defee sécurité képp kuy dund ci àdduna dootoo ko am su ko defee ñooy liggéey dañuy liggéey rek ngir jomaleen di tax di liggéey waaye kenn amul dara kuy liggéey amoo dara ndax mën ngaa liggéey ba jàpp ni tedd des benn wëndën jóge fale bu tekkiwu dara faatu la jël sa alal dem yoonam te dara du ko ci fekk loolu nag bu demee ba yàgg nag yàlla mooy intervenir ci boppam dootul bàyyi nit ñi ñuy àtteel seen bopp waaye intervention bi yàlla mooy ñëw te mooy duma leen ñoom ñëpp nag ñi ko doon def ak ñi doon seetaan mbokki jullit yi Firawna lan la joteeg yàlla ba yàlla xëy sóob ko ci géej goo xamante ne bu ca duggee fa muy teere ji mooy biir safara la ko yàlla la mu def yàlla day mooy rëy lu ci kaw suuf ak dox ci diggante jaamu yàlla yi ak seen borom ndax Firawna yëmutoon rek ci bañal yàlla waaye da doon teg di défier borom bi subhanahu wa taala di wax ni ana rabbukum al a'la ma alimtu lakum min ilahin ghayri alaysa li mulku misra wa hadhihi al anharu tajri min tahti yooyu la doon wax maa yàlla maa moom jaam ñi maa fi bind nangam képp ku ni yàlla laa gëm loola kirim lay doon yàlla laa gëm kirim la ndax loolee la ñu génnee Moussa kër dëkkam ak Qaaruun te mooy yàlla sunu borom atazaru Moussa wa qawmahu li yufsidu fil ard wa yazaraka wa alihatak loolu lañ ko wax maanaam ñi nga xam ne ñoo doon rambaaje
diggante Firawna ak Muusa lañ ko wax mooy ndax da ngaa bëgg bàyyi Firawna rek Muusa ci dëkk bi muy jaamu keneen ku dul yow mu ne déedéet loolu du mën a am dafa may jaamu baa mu génn dëkk baa ñu alal aw nit nag buñu demee ba ay nit maanaam jëlaat position ba Firawna jëloon ndugalum yàllaa ngi dikk te mooy ay nit bëgg a toog place bu yàlla ba ku ne yàllaa ma moom yàlla laa jaamu yàllaa gëm sax loolu doon crime yaram yàllaa nga ñëw te ñëpp la ciy duma kenn du ci des mbokk jullit yi bàkkaar ci boppam dafa am ay jeexintal yu bon yoo xam ni moom lay def ci dundub doomu aadama yi ndax bu nu sunu borom subhanahu wa taala di tere bàkkaar du pour moom ndax yàlla dara du ko lor waaye pour nun la ñi nga xam ni dara attunuñ ko nit dafa néew doole te dafa gaaw a saalit ki la gën a mën a tooñ bu ko yàlla tegee la gën a tuuti rek mu tàmbali saalit di jooy jàpp ni day dee kon ginnaaw yow attunoo dara li gën ci yow rek mooy ki la bind te xam la lim la def loo nga def ko lim la bàyyiloo nga bàyyi ko mbokk jullit yi bàkkaar day tax yàlla mer te merum yàlla day xajul ci doomu aadama bu ko borom bi subhaanahu wa taala mere dara mënatu la jàkk ndax ku yàlla génne ku la fat yàlla boole la la fat duma ci kenn du ci man dara borom bi subhaanahu wa taala su la xasee mere mbokk jullit bi xamal ni am nga jafe-jafe àdduna boo tuubulit nag ba dajeeg moom bi nga am jafe-jafe àllaaxira ndax fii ci àdduna day bari na koo xam ne bu la sa patron dong mere lépp loo xam ne soo ko defee mu bëgg di nga ko def moom de patron bi de moom dafa xaw a mer moom moom de wax dëgg yàlla xaw ma lu ko mer loolu de moom xam na war na koo xool lépp loo jàpp ni moom nga def ba tax muy mer rek nga di corriger war sa bopp ba xam lu tax patron bi mer waa ki bind patron bi bind àdduna suuf nag nun li muy wàcc suñu kaw te yëgu ni nun danoo merloo yàlla duñu xoolaat suñu bopp ba xool nun lu def yàlla ba yàlla teg nu lii waaye dañuy ñaaj ba mbëkk miir rek yàlla nañ ci yàlla musal kon mbokk jullit yi ngir bu ñu bëggee yàlla teg gi meram ci sunu kaw faw liñ koy def nu dellu ci ginnaaw li ñu def sax sunu bopp la ñuy wax ñaareel bi mbokk jullit yi bàkkaar day tax doomu aadama xol bi wow te xol bu yàgg wow day dem ba dee comme garab boo suuxatul ci lax la jëm soo continuer di ko bàyyee suuxat ci dee la jëm ab xolit nag dafa am lu koy suuxat te mooy topp yàlla ak jub mooy tax xol bi dund soo ko bàyyee xol bi ci lax la jëm soo continuer di bàyyi suuxat gi ci dee la jëm mbokk jullit yi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàkkaar yeeg fitna yi yàlla da koy gaaral xoli jaam ñi am na xol yoo xam ni bu ñu gisee lu bon dañ koy bañ du ñu nangu mu dugg dañuy protéger seen bopp ay antivirus la ñuy am te xol bu ne war na am antivirus soo ko amul di nga gaaral sa bopp ci virus yi àdduna yépp te bu ñëwee dafay yàq li nga xam ne moo di xol bi te xol bi day yàqu bu yàqu musiba am waaye am na ñoo xam ne seeni xol sécurisé wuñ ko lu ñëw dugg ca nee na nit ki dina dem ba yor xol boo xam ne xol bu ñuul kukk lay doon mel ni kaas bu ñu dëpp wala ndab lu ñu dëpp moom ak lu taw bari toq ndox doo ko am ndax dañ koo dëpp waaye nee na dina ci am xol boo xam ne xol bu yees peq lay doon fitna dootu ca mën a dugg ndax lan ndax fexe na ba sécuriser boppam te mooy fexe ba xam li yàlla bëgg mu nekk ca la yàlla tere mu moytu ko borom bi subhanahu wa taala wax na ni kalla bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun am na ay xol yoo xam dañoo ñuul kukku ci kemu wala ci sababu bàkkaar yi nga xam ni moom lañ doon fàggu nit ki bu fekkente ni du moytu bàkkaar ndax nit ku baax ak ku nekk ci safaanu baax li leen wuutale mooy kii day moytu lu bon te kii moytu ko dong soo ko bëggoon a xam ci misaal mu jige sol lu weex tàll di jaar ci poto soo teggee ba doo jaar ci poto doo taq waaye bu dee da ngay xuus ci poto da ngay taq rip noonu rek la àdduna mel kon képp koo fi yéem naan ko baax la nitu yàlla judduwaale wu ko ak wilaaya kenn du ko judduwaale mbaax kenn du ko judduwaale mayu gi yàlla nit ki day juddu nekk ab jaam comme ñëpp waaye góor-góorlu xeex ak ba kenam ba yàlla yëkki ko keneen ka ca des bàyyi boppam nekk ci poto yi ba mucc taq rip donc loolu mooy farq baynahuma loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax moo tax benn borom xam-xam bu mag di Abdullah ibn Mubarak daana wax ni raaytu zunuba tumitu alqulub wa qad yurisu zulla idmanuha nee na xol bàkkaar daf koy rey te xol bu dee mooy nit ki dem ba yëgatul bu moyee yàlla su nit ki àggee foofu xam na ne na yëg ni xol ba dee na ndax lépp lu baaxut yàgg koo def day tax nit ki dootu ko yëg benn waaye dafa mos a seetlu jënd jëmm ni ko damaa bëgg nga dem ca marché ba yor pot di yalwaan mu ne ko loolu dina diis de mu ne ko waa jéemal ma loolu
nee na bis bu njëkk ba du mën a xool nit ñi day yorob kaalaam rek muur ko ci boppam di laaj ndax dañ ko koo sant nee na mu am ñaari fan ñetti fan mu dindi kaala gi nee na mu dem tuuti dem ba buy laaj nit ñi dootu ko yëg bi mu ñëwee yarkat bi ne ko lii mooy yàlla boo koy njëkk a def boo ko defee sa fit du nangu day maas yëg ni am na loo def waaye boo ci yàggee da ngay dem ba boo koy def day neex dootu ko yëg nit ku su àggee foofu na xam ne xol ba dee na su ko gaawul dekkali wal iyaazu billahi fa mu jëm ëllëg du baax moo tax mu ne waqad yuurisu zulla idmaanuha sax ci bàkkaar day tax doomu aadama ji torox fii ci àdduna torox àllaaxira def ko te bàkkaar foo ko gis moom ci boppam psychologiquement dafay am problème parce que xol bi du dal te lu jóg mu jàpp ni ci moom la jëm moo tax njabarkat yeeg xor gëfukat yépp ci def ko ci bàkkaar yi ca la ñuy defar seen mbir ndax ñooñu wóolootuñ seen digganteeg seen bopp lu jóg ñu jàpp ne ci seen kaw la jëm mu ni wa tarku dunubi xayaatul qulubi wa xayru li nafsika asyanuha nee na bàyyi bàkkaar nag mooy tax xol bi di dund xam ngeen ni mbokki jullit yi gàncax ñaara ko yor indi ci ndox mu koy roose ak la cay sax te di ko lor nga dindi ko waaye boo bayoon gerte ak lu mu rafet nga bàyyi koog ñax ma lu ndox ma bari ñax ma mooy jël njariñ la boo xeful doo am gerte gu baax waaye da ngay boole di roose ak di wolle tak di buddee ka setal bakkanu doomu aadama yi nag noonu la soxla woon fexeel ba lépp luy baax nga indi ko waaye nag lu bon nga teqi ko maanaam xacc ko ba mu set wicc moo tax mu ne wa xayru li nafsika asyanuha li gën ci sa bopp nag mooy nga mooy sa bakken bis bu nekk dafay diiru yóbbu nit ci li ko neex te bakken moom doxayam saay soo sottee fi gën a suufe la jëm waaye ndox la koy yëkkati yitte la saay soo bëggoon a jële ndox ci suuf yóbbu ko ci kaw yitte ngay def kazalika bakken it boo ko bëggee yëkkati ci suuf jëme ko ci kaw yitte ju kawe lay def ndax moom tabi'am mooy al inxifaad daa iman ci suuf rek la jëm comme boo sottee ndox fi gën a suufe la jëm borom xel waxkat ba dafay wax ni inni ra'aytuka du ko waxati nee na maa ngi gis sa bakken yaa ngi koy bëgg a not waaye ne nit ki du mën a not bakkenam lu dul ni bu ko jàggee ba ca kaw ruur ko suuf toog ci kawam képp mu ni waxal afsada diine illa al muluk wa ahbaaru su'in wa ruhbaanuha nee na ñi yàq diine nag ñaar lañ njiit lu dëng ak kilifa diine gu dëng nee na ñaar ñi fu diine yàqoo ñoo ko yàq te ñaar ñépp nag ñu am nañ ci àdduna njiit mi nga xamante ni dafa jiite ba noppi dëng raw xala nee na kooku lu yàq nañ ko joxoñ mooma ndax bu jubee jub ndax monsieur saa yi soo xamante ne locomotive bii jiite wala bi takk wagon yi jàdd na wagon yëpp suuf lañ jëm wagon yëpp ci suuf lañ jëm waaye feeg locomotive baa ngi jaar ci yoon jàmm di am wagon yëpp ci ab raay la ñuy tegu waaye foo fekk ab locomotive bu wàccee ab raay moom xamal ni léegi nga tere maanaam wagon yi wàcc ci loolu la kilifa mel moo tax ñu war koo tànn bu baax tànn ay jikkoom ba du jàdd di tegu ci aw yoon mu ni ñu yàq diine ñi ci ëpp mooy muluk ay buur ndax bari na lu dal aw xeet fekk buur yaa leen ko teg donte am na buur yu jub nag yu baax mu ni wa axbaaru suu'in ak borom xam-xami diine yu dëng ya ndax nitu diine li jig sax nitu àdduna ci dëng moom jigu ko ndax moom lépp lu mu def lu baax la ndax nit ñu bari xamuñu mbaax waaye nit ku baax lañ xam saa yi su diw defee dara ñu naa bu baaxutoon diw du ko def wala su baaxutoon diw du ca noppi kon ku baax wala nit ñi njott ci yow lu baax lépp looy def na nga ko xool ndax ab royukaay nga waaye lépp lu bon it dee ko dénoncé ndax sag noppi it dafay wane ni loola dagan na ci ñu baree bari ndax dañ naan bu bonoon diw du ca wax moo tax lépp loo xam ne lu bon la ñoo ci war a jiitu di ko tere mbokk jullit bi ci mujj mooy doomu aadama bi def bàkkaar barke wërsëg dootu ko am na xadis bu ñëw boo xam ne bu ñu jam la ñu ni jaam bi day danañ ko xañ wërsëg ndax bàkkaar bu mu def nit ki nga xam ne dafa jàpp ni wërsëg day tëju kon na ko jàpp ci bàkkaar ndax wërsëg kat bu ñu jàpp ni mooy ami million ca compte ya ak i milliard ak ñuy xëy di la liggéeyal loola lu tuuti la ci wërsëg waaye wërsëg li ci fa mu tàmbalee mooy yàlla may la alqanaa mooy xol bu doylu rek mooy wërsëg ndax bari na koo xamante ne mu ngi denc ci ginnaawam ay milliards te bu ngeen seqoon fukki junni mën na laa rey jël ko jàpp na ni amul dara ndax mu ngi daw rek xol bi fee sut yàlla ci boppam moo nëbbut ci moom loolu kooku mooy ki ñàkk doylu dëgg-dëgg kon nit ki nga xamante ni dafa bëgg yàlla barkeel wërsëgam
na bokk li mu koy sàkkoo mooy fexee tegu ci aw yoon tàmbale ci jëmmi wërsëg ji la yàlla jox ak ji la ci yàlla sant nga di ko def soo amee alal dee ko nemmiku kañ la asakaam du jot ba nga génne ko waaye am na ñoo xam ne loolu seen programme bokku ci seen programme bokkul ci génne asaka léeg-léeg sax ñu jéem a nax seen bopp di saraxe di jël ci seen alal di sarax ay nit soo waxee ñu ni sarax soosee moom laa wattee asaka loolu jotewul ak asaka dara saraxe yaa ko tànnal sa bopp asaka yàllaa la ko tànnal moomoo ko du sa alali jàmbur la wala nga jël ko baax jël alal daal di koy jox ni ko jox naa ko may naa ko seete naa ko siyaaraa naa ko loola dana nekk asaka loolu yoonu yàlla niw ci la ngay jël di ko jox sa xarit wala nga jël ko sa soppe kooku yow sa coobare la bu la neexee nga jël sa alal lépp jox ko yoonu kenn nekku ci yaa ko moom waaye nag loolu teggiwut benn yoon li nga xam ne moo di asaka ji yàlla teg ci saw ndodd kon foofu ngay tàmbalee ci sant sa borom subhanahu wa taala ngir mu setal alal ndax yàlla nee na asaka day setal alal xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum loolu la yàlla wax nee na asaka boo koy génne dafay raxas alal ji ba mu set wicc waaye doomu aadama ji nga xam ne dafay fàggu ngir yàlla barkeel fàggu téefam nay moytu mooy bokkaale nay moytu mooy yàlla subhanahu wa taala nay moytu mooy sunu borom subhanahu wa taala ndax booy xool jamono jii ñu toll ñàkkuñu dara waaye dara matul mi benn paradoxe bu yéeme ñàkkuñu dara mais dara matul àdduna li fi nekk ci alal kenn xamut nu mu toll waaye nit dina dee te fekk na ba muy faatu mu ngi bàyyi benn ordonnance junni mënu ko jënd nit dina xëy daanaka journée bi yépp benn yoon lay lekk nit dina xëy teg njaam dugg ci océan bii ba dee ci àll bi ay junni ay africain ñooy dee ci biir ndox mi te fi ñu jóge dara manqué wu fi lan moo xew ci àdduna lan moo xew ci doomu aadama yi lan moo nekk ci doxalin wi ñuy doxalee moomeelu yi ñëpp bokk problème la ñu am loolu moo tax yàlla nattoo ñu li nga xam ne fekk delluwuñu ginnaaw ci lii la ñuy sax mbokki jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni jaam bi danañ ko xañ wërsëg te fekk na bàkkaar bu mu def rek moo tax ñu xañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam da ngaa bëgg sa wërsëg yaatu saw fan gudd del jokk sa mbokk te loolu ñëpp ko bëgg nit ñi daanaka li yàlla sasoo ca lañ nekk ñoom na ci lëjji te mooy wërsëg nga xam ne yàlla pare na ci waaye li leen yàlla sas moom dañ ko bàyyi muy tool bu booy te mooy jaamu yàlla gi yàlla nag nee na képp ku bëgg yàlla guddal saw fan wu gudd nag du mooy nekk fi téeméeri at déedéet nit nekk na fi téeméeri at dee balaa semaine baa dellu si ñëpp fàtte ko waaye nit dund na fi ñeent fukki at dong ba keroog àdduna tukki aw turam dootul far ci kaw suuf loolu muy fan wu gudd te may barke kon képp koo xam ne bëgg nga yàlla barkeel sa dund guddal saw fan barkeel sa wërsëg del jokk mbokk te jokk mbokk nag lenn rek ci topp suñu borom subhanahu wa taala mbokk jullit yi lii ñuy dund tey ci barke bu néew alal ju bari waaye mënu laa jariñ dara ci dund gu xat nit ñi mënatuñu am jàmm ci yàqute goo xam ne foo xool mu nga fa ci mbay mi da ngay bay ba àggal dara du baax wala nga bay ba àggal kenn du ko jënd mu yàquwaat say loxo ci jur gi amatuñ lu ñu lekk amatul benn njariñ feebar yi nga xamante ne kenn xamut fu mu bawoo boo ni woon pëkk tey suñuy maam ni leen feebar sangam am na kenn du ko mën a gëm te yonent waxoon na ko dee yu gaaw yi fii de la ma nuyoo fii de la fa jaar léegi dem na yoonam loolu lépp bàkkaar ko indi te feebar bi gën a doy waar ci feebar yi mooy ñàkk xam ne da ngaa feebar kon mbokk julli di nanu delluwaat tuubal sunu borom subhanahu wa taala nanu delluwaat jëm ci ki nga xam ne amul kenn ku dut moom yàlla nee na amuleen kenn ku dut man yaa ayuha nnaasu antumul fuqaraau ila allah wallahu wal ganiyul hamid foo toñ toñi jëm ba jàpp ni fatu nga te fatuwoo fa yàlla fatoogoo ndax ko yàlla fatuwoo nit ñi loolu dañ ko war a xam mu leer nañ ñi ci seen bopp yi amul kenn ku dut yàlla moom moo nu amee fii te moo nuy amee fële te fële nag moo gën a doy waar ndax foofu bu ñëwee danaan ku am ko la fat na la fat loolu lay wax ud'u shurakaakum ku am ko la fat na dem mu fat la ba ñëpp xam ni kenn amul ko mën a fat kenn yàlla ni tey nag maay fat ku ma fatul doo fatu doomu aadama ñu nag war naa xam loolu lii ci àdduna teel a nekk ci ak njub yàlla fat ko fii fat ko fële kon mbokk jullit yi ngir nu mën a soppi lii nuy dund fokk dañuy soppi ko
ndax kat li nu amoon ci xéewal am ko ci jàmm am ko ci lépp lanu ko mayoon mooy njub gënu nekkoon saa yi suñu teggee suñu tànk fan ko tegoon yàlla teggi lam nu joxoon fam ko tegoon ndax inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim yàlla ne lépp lu ma leen jox day feeg yéen a nga nekk ca la ma leen di sant ma koy bàyyi ak yéen waaye saa yi su ngeen jàddee ma teggi ko yéen ñëpp ngeen di dund coono boo xam ne kenn du ca tane moromam sikki bu lakkandoo lay doon képp koo dem jëmale fa sax yuux ba jàpp ni moo la tane boo demee fa moom fekk fa loo xamante ni da nga naan kii de nekkate moom bu ma yëgoon sax du ma ñëw ndax mën naa ko tane foofee la ñu jëm ak àdduna fekk teggi wunu sunu tàgg ci li ñu def barakallahu li wa lakum fi alquran alkarim wa nafa'ana allah wa iyyakum bima saraf fihi min alayati wa dhikr alhakim اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين يا بر يا كريم اللهم صل وسلم على نبيك المصطفى وحبيبك المتبى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله